xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Anta Babacar Ngom di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee alternative pour la réveil citoyenne yëkkati na kàddu daal di koy jëmale ci ndogal lum jël ci biir coalition bu mu bokkoon te mu nekkoon coalition bu nekk ci opposition bi te muy FDR. si li ni mel kii di Anta Babacar Ngom ci tournée politique bi nga xam ne moom lay amal actuellement ci réewu Sénégal ci weekend bu ñu génn dafa demoon ca Kaffrine daal di fay taseek waa Nukkumaan di doon waxtaan jëmale ko ci lan mooy avenir politique am ci réewu Sénégal. ci ndaje loolee nag kookee di Anta Babacar Ngom daal dinay xamal képp ki nga xam ne dafa daal di bokk ci parti bi nga xam ne moom lay jiite ci réewu Sénégal te muy alternative pour la réveil citoyenne bii di ARC que ne daal dina leen di xamal que ne daal dinay bàyyeekoo ci coalition bu nekk ci opposition bi nga xam ne si la bokkoon te muy FDR di Front pour la défense de la démocratie et de la république. nee nag daal dinay jël ndogalam daal dinay bàyyeekoo ci coalition boobee. waaye tamit kii di Anta Babacar Ngom daal dinay xamal képp ku mu bokkal parti politique am boobee mu dippee alternative pour une réveil citoyenne que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal si lu yàggul dara dina daal di génn daal di leen di wax ndogal li nga xam ne moom la si daal di jël ndax dina dem daal di teewee dialogue national bi wala bokk day daal di toog bañ a daal di bokk ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.